auzubillah bismillah barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa yal na sa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. noonu lañ ko ñaanalee Serigne Saalix Lo bi nga xam ne muy jëwriñu Serigne Mor Xabsa Lo yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ak mboolem njabootu Serigne Mor Xabsa Lo gépp. Serigne Mouhamadou Lo campement moom Serigne Mor Xabsa Lo ak soxna Xadi Lo ci njaareem moom Serigne Mor Xabsa Lo na sama borom guddal seeni fan te sàmm leen yokk seeni wér barki Seexul Xadiim. seen mbokkum taalibe la Cheikh Abdou Lo général ñu del si tey rek ci bis bi nga xamante ni at yi passé yëpp waxtu wu dikkee danañ ñëw indi leen ci dundu Serigne Mor Xabsa Lo muy ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru août. ko ne xam na ni Serigne Mor Xabsa Lo ñu ngi fi bàyyi ko woon le 28 août 1943. le 28 août boobu nag heure bu delsee rek dañ cee baaxoo indi am waxtaan. kon tey nag ñu ñëw ngir fàttali ko ci Serigne Mor Xabsa Lo waaye di ko ci ñaanal sa borom dolli ko ngërëm ak yërmande. yàlla na ngërëmal Serigne Touba di wàcc ci kawam di fekk doomu aadama bi dox ci kaw suuf sa borom dafa ñu tawfeex ci jëmmam ji. tey nag thème biñ ci jël mooy ñu ne la xàq bi nga xamante ni Serigne Touba moo ko bind ci loxol boppam jox ko Serigne Mor Xabsa Lo. xasida gi nag Serigne bi ñu ko génnewoon fële ca Ceyeen Jolof en 1907. wax nañ ni 1907 ca Ceyeen Jolof Serigne Touba dafa génne xasida gi di mu ne la xaq jaa al xaqu lil xaq fii saabi bi xaqin mubiinin laa yuhaani min saabi. daal di woo Maam Cerno ba mu dikk mu ne ko xasida gii de dafa bokk ci sërite yi ma leen indaale loon ci géej gi te sama borom dama cee may ay may yu bari ni koy képp ku ci teg sa bët sa xalima ak bàkkaar damm na te sama borom dina jéggal mboolem loo mas rek ci ñaatiif soppal la ko ak yiw. moo tax ma bëgg taalibe yi gis ko daal ni ko nag dama bëgg nga xoolal ma ci fere yi ku amul lef te am fulla man koo yóbbu wan leen indiwaat ko te dara du ci sikk. amul lef mooy am kàttan. Maam Cerno ne ko loolu de Momar Xabsa Lo dina ko man. Sëriñ bi ne ko akasa wool ma Momar. Maam Cerno moo jug dem woowu Serigne Mor Xabsa Lo mu ñëw bi ñu ko woowee ba mu dégg man Serigne Touba dafa jël xasida gi jox ko Serigne Mor Xabsa ne ko xasida gi dama bëgg nga wanal ma ko fere yi ñoom ñëpp ku ko gis ku ne saw yaram araamal na sawara. wax loolu Serigne Mor Xabsa Lo dama bëgg nga wanaleel ma ko te indi laatal ma ko fii. wax na ni Serigne Mor Xabsa bi mu jógee dafa wut ñetti nit yoo xam ne ñu am kàddu lañ juróomi nit yu am kàddu daal di wax ki nga xamante ni moo baaxoo woo nit ñi bu leen sëriñ bi soxlaa ni ko dama booy duggal ci fere yi nga ni leen nañu ñëw wuy si sëriñ bi. kooka bi mu demee ba woo fere yëpp ba ñëw taxaw ci bunt bi ñoom ñëpp Serigne Mor Xabsa dafa wax ñu juróom yooyu mu tànnoon ni leen su ma yëkkatee kayit wi ma yor da ngay dugg ci biir nit ñi di ngeen di dugg ci biir nit ñi di wax ca kaw naan Serigne Touba nee na suñu yaakaar tey ëllëg nee na ki ñuy xettali nee na kayit wee ku ci sa bët tege saw yaram araamal na sawara. Serigne Mor Xabsa noonu def wax nañ dafa wut bantub xat képp ci kayit mi daal di doxale aw sàkket diggam ak mbooloo mi daal di am ci lu mu taxaw yëkkati kayit yëkkati loxoom ñooñu dugg ci biir mbooloo ma naan suñu yaakaar tey ak ëllëg nee na ki ñuy dimbali nee na kayit wee ku ci teg sa bët saw yaram araamal na sawar neen nit ñi di ko njëkkante di ko xool. Serigne Mor Xabsa yor kayit bi di ko wëndeel di wëlbatiku ci mboolem xibla yépp ngir nit ñi mën koo gis. bi mu noppee ci loolu nag ba mu leer ko nit ñëpp gis nañ ko
dafa jëlaat kayit bi indi ko ci Serigne Touba bi mu dikkee joxaat ko Serigne bi. Serigne bi ni ko ndax ñëpp gis nañ ko mu ne ko waaw ñëpp gis nañ ko. Serigne Touba ni ko akasa Momar Hafsa yow de kayit yi mën nga koo sàmm. ni ko Momar Hafsa mu ne ko Mbàkke mu ne ko boo jëloon sa moromus gor liggéeyloo ko téeméeri at soo jëlee sa moromus gor liggéeyloo ko téeméeri at ba téeméeri at yi mat nga génne kayit wi wan ko deselatoo ko wenn àq ni ko képp ku ci teg sa bët saw yaram araamal na sa wara jox ko Sëñ Mor Hafsa wax ko loolu daan ni ko it kayit wii de képp koo xamante ni war na ko gis dina ko gis waaye képp ku ko wërtu gis it mënu leen wax ba mu gis ko kon nañ ñaan yàlla sama borom booriñ ci taw feexal ñu war a gis kayit bi ndax loolu Sëñ Tuubaa wax képp ku ko war a gis dina ko gis waaye ku ko wërtu gis doo ko gis. bi waxee loolu Sëñ Mor Hafsa ba Sëñ Mor Hafsa jug dem maam Cerno da koo dab ni ko mbind mii la sëriñ bi jox de dama bëgg nga aal ma ko ma sotti ko. Sëñ Mor Hafsa loolu ni ko ci ab sart mu ne ko lan mooy sart bi mu ne ko bi ngay njëkk a bind yow maam Cerno man Momar Hafsa maa koy moom danga ma koy jox nga doog a bind daal sa bopp. maam Cerno ko waaw d'accord waaw nangu naa. Sëñ Mor Hafsa jox ko kayit bi mu bind sotti si maam Cerno ci boppam daal di bind ci loxol boppam li nga xàq gi Sëñ Tuubaa bindoon sottiwaat ko daal di jox Sëñ Mor Hafsa daal di bindaat beneen minal xàq te daal di jëlaat bi Sëñ Tuubaa bindoon joxaat ko Sëñ Mor Hafsa nga xam ne Sëñ Mor Hafsa loolu dafa yor mbindum Sëñ Tuubaa ak mbindum maam Cerno moom la jël yor moom la yor. xasida googu mi ngi ci njabootu Sëriñ Mor Hafsa Lo ji bi fi Sëñ Mor Hafsa Lo jugee kenn ci doomam yi Sëriñ Moustapha Lo moom la suñu borom defal tawfeex man ko mu yore ko fii may waxee yéen mi ngi ci doomam Sëriñ Cheikh Dieye fële ca Ndam Busra kon képp koo xamante ni bëgg na ko gis bu demee foofu dana ko gis mooy xasida koo xamante ni bu mata xool la bu mata gis la ndax wax ju ci Sëñ Tuubaa wax ndax Sëñ Tuubaa dañu woon ku jàkkaarloo kayit wi rek sa borom dina la jéggal mboolem say bàkkaar te it dana araamal sa yaram ci sawara kon loolu kon woowu kayit mat naa xooli yenn sa borom fayal ñu Sëriñ Tuubaa ci xéewal yi ñuy indi waaye fayal ñu Sëriñ Mor Hafsa Lo mi nga xamante ni moom la suñu borom defal tawfeex mu mën a yor xasida googu waaye yàlla sama borom defal ñu tawfeexi Sëriñ Tuubaa te fayal ñu mag ñi loolu rek lañu indi woon ngir fàttali ko Sëriñ Mor Hafsa Lo ci la 28 août bi nga xamante ni moom la fi bàyyi ko woon yàlla na yàlla sama borom dolli na koo fayal ci barkeb Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. kon xam naa dañuy wàcc ni foofu kàddu yi rek ki nekkoon ci kàddu gi di seen mbokk taalibe Cheikh Abdou Lo général moom Sëriñ Mor Hafsa wasalaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.